Boutique 221 njëriñam en tout cas njëriñu boutique 221 ci commerçant yi lañ ko jëlee ndaxte biñ ko doon defar dañu demoon def ay jàngat ci kanamu commerçant yi yu nekk Dakar Ziguinchor Saint-Louis Kaolack ak Diourbel ñu dem waxtaan ak ñoom laaj leen ci wàllum xarala yu bees yi lan moo leen manqué pour ñu mën ci dugg di ci jaay bu baax ci loolu foofu la ñu waxee ni que pour ñoom amuñu njëgu par exemple di créer ay site en ligne dafay cher ci ñoom donc ci la ñu xalaatee defar benn boutique benn plateforme boo xamante ne ku ci nekk boo soxlawee ubbi sa boutique da ngay dugg rek remplir benn formulaire après def say photo dugal ci biir commencer jaay donc noonu la ñu dikkee. ñun suñu objectif ñun li ñuy viser à terme mooy commerçant bu nekk Sénégal dañuy utiliser terme commerçant mais li ñu bëgg a wax mooy képp kuy jaay muy commerçant producteur transformateur képp koo xamante ne am nga looy jaay nga mën a am à côté de sa boutique physique maanaam sa boutique bi ngay jaayee ci biir marché bi wala ci benn centre commercial wala ci koñ bi nga mën a am à côté sa site internet boo xamante ne di nga fa mën a jaay en même temps parce que loolu lu tax mu am solo parce que dafay tax commerçant bu nekk Saint-Louis dina mën a jaay client bu nekk Kédougou parce que ñun ci suñu plateforme bi dañ leen di mettre à disposition ay livreurs yoo xamante ne dañuy wër Sénégal bi yëpp pour képp ku soxla ay colis nañ ko récupérer yóbbul la ko ba fi nga ko soxlawee. tey jii plateforme bi ubbeeku na léegi ku mu neex mën nga inscrire am na formulaire bu nga xamante ne da nga koy remplir fi mu toll nii amagum nañu 600 formulaires 600 commerçants yu inscrire gum te ci 600 yooyu 200 la ñu validé ndaxte ku ci nekk booy inscrire il faut nga am NINEA ak registre de commerce ak contrat bi nga war a signé donc yooyu dañuy xool ku ci nekk sa dossier balaa ñu lay valider. loolu en fait dañ ko gérer parce que ci biir plateforme bi ku ci nekk da nga am sa portefeuille donc jaaykat bi day am portefeuille am livreur bi am portefeuille am client bi aussi am na portefeuille am léegi client bi bu fayee tant que livré wuñ ko commerçant bi du jot xaalis bi livreur bi du jot xaalis bi. léegi bu fekkee ni commerçant bi ñëw nañu ne ñu ni que commandé naa mais boobu ba léegi livré wuñ ma dañ koy laaj da nga bëgg ba xam ñu continuer sa livraison bi wala da nga bëgg ñu rembourser la bu fekkee dafa bëgg ñu rembourser ko ñu delloowaat ko xaalisam ci compte am bi mu ci portefeuille am bi mu am ci suñu plateforme.